yi port Abidjan yeeg yooyu di s'approprier de leur clientèle. Parce que Mali c'est un client du Sénégal. Donc nag. waaw parce que corridor boobu c'est important. Des centaines de camions par jour. Par jour bu ñu ko ñàkkee. te du ñun rek am na Conakry am na Abidjan Togo ñoom ñëpp Bénin donc ça veut dire que Sénégal moomul Mali fi ñu toll nii. Effectivement corridor bi ñoom ñun la ñu préféré mais dafa mel ni que ni nekkul ñu di leen yombalal mbir mi te nag opérateur économique itam fu mu gën a gis intérêt foofu lay dem. mais fa lay dem bien sûr te li may wax rek à chaque fois ma ne le port c'est le poumon de l'économie du Sénégal donc port bi ñun dañ ko war a fonk instant bi nii état du Sénégal bu soxlaa xaalis fan la koy jëlee. mais si port bi la koy jëlee recette douanière yi moom foofu lay jógee. mais les recettes douanières lu muy faj fii nii si Sénégal boo ko gëstoo ba ci biir di nga xam ni que ñun port amuñu lu dul port bi fi mu toll nii à l'instant T ñi ngi wax leneen ak leneen mais li ñu gis nii mooy port bi lañ am. donc bu port bi yàqoo dina yàqu si ñun agent portuaire yi parce que ñun ñoo nekk au devant de la scène mais état bi aussi moom moo koy gën a yëg te ñun ñii nga gis ñëpp ñu taxaw nii. di xeex li ñuy xeex ku si nekk yaa ngi yor sa bureau yor say agent yoo xamante ne ñi ngi fay liggéey donc ñi ngi en quelque sorte ñi ngi lutter contre le chômage. donc port bi li fay xëy di fa ñëw di fa liggéey si te amuñu bureau mënuñu la wax naka la toll. donc kon ma waxaat la ko monsieur Ben Makhtar. suñu problème du lenn lu dul congestion port bi ku ñu si mën a jàppale yuuxul ñu ñëpp dégg ko na nga si jàpp. Les lignes maritimes ñëw récupérer leur vide ñu mën a liggéey tranquillement c'est tout ce qu'on souhaite. te loolu solution boobu normalement warul mën a poser problème à condition que état bi wala boog ñun dañu signé ak Dubai Port loo xam ni am na liberté def lu mu bëgg. c'est impossible mais nag cahier de charge bi ñu signé ne ñun mu xamuñu li ci nekk ñun daal li ñu si xam mooy Dubai Port 25 ans la fi am pour exploiter port bi mais. c'est sûr et certain que ni que Dubai Port lu muy perdre li muy def en perte ci économie sénégalaise bi je ne pense pas que état bi gagné la lu toll noonu ci Dubai Port parce que Dubai Port dafa nax état du Sénégal. comment. parce que bi muy ñëw di ko offrir ses services mais machines yi mu ko wanoon ak rapidité bi mu ko wanoon ne ko lii nii lay tegee conteneur di ko génnee mais cela ne s'est pas passé de la sorte parce que ay machines yu màgget la fi Dubai Port indi. seen machine yëpp dañoo vétus buñ la tegalee benn conteneur jékki 1 heure de temps après ñu ne la machine bi panne na ça comment tu peux le comprendre. beneen donc même la qualité des services laisse à désirer. on achète un service boo xamante ne nous ne sommes pas satisfaits du tout satisfaction amuñu ko les agents portuaires ne sont pas satisfaits du service que leur offre Dubai Port et les lignes maritimes. donc loolu lañ ñëw di yuuxu beneen chose aussi comment tu peux comprendre benn transporteur boo xamante ne dafay rang 48 heures. pour teggi xottu conteneur bi li ma la waxoon rek ci xottu conteneur yi nga xamante ne suñu problème yëpp moom la nga rang 48 heures fexe ba dugg teggi sa xottu conteneur Dubai Port ne la maintenant génnaatal ba ci biti nga dem rang yu waat yeneen 48 heures wala yeneen 72 heures pour ñëw jël plein loolu fan la am port monde bi yëpp. boo tegee sa vide da ngay duggaat ci biir tu es à l'intérieur de Dubaï quoi de plus raisonnable à ce que nga teg vide génn teg sa plein génn xanaa bu boobaa sax décongestion bi ñuy yuuxu kañ ci lay gën a gaawee. mais kon commerçant bi moom dina fay camion bi nga xam ne daf ko loué par exemple. lu mu gàtt benn 4 wala 5 jours. ah oui de plus dafay jël tout le temps nécessaire pour mu mën a teggi. moo tax transporteur yi du yuuxu pour nga mën a teg vide mën a teg des fois le chauffeur il t'appelle mu ne la maa ngi côté AGS mooy ci 2 voies yi foofu. 2 voies yi jëm côté. AGS mooy bi fa c'est-à-dire créé. bi mu fa créé nga xamante ne fa ngay dugg joxe ticket ñun transitaires yi xamuñu lan lay jëriñ da ngay dugg ñu enregistré la jox la ticket nga génn diggante AGS ak Dubai Port. chauffeur mën na fa def 4 heures de temps ndax embouteillage te xoolal xaalis biy dugg port xoolal tali bi jëm côté bu jóge Môle 8 dem rond-point Môle mi xoolal insécurité bi nekk ci tali boobu. da ngay gis conteneur bu tege ci benn camion mais yow booy romb sax yow da ngay tiit ndax ni muy yëngatoo ni muy baagee. donc xaalis bi dugg ci port fan lay dem
fan lay dem est-ce que ñu ngi koy jël di ko réinvestiraat ci biir port bi ñun agent portuaire ñu ci sentir suñu bopp mais sentiruñ ci suñu bopp port bi dafa metti port bi dafa metti na ci agent portuaire yi mais mettit googu aussi mooy law di law ba yegsi ci biir kër yi kon li ma la waxoon rek ne la seen xottu conteneur yi tant que mi ngi fi ñu ñuy fayloo ay surestaries et des magasinages yenn surtaxes yi ménagère bi moo koy yëg. mais parce que de plus en plus da ngay gis ni on a énormément de conteneurs même si biir koñ yi. temps yii un peu partout gis naa le sous-préfet de Dakar Plateau. Djibi Diallo ñu koy nuyu au passage mu ni moom dafay décongestionner parce que mënul comprendre. ay conteneurs yu ñu teg ci biir Dakar ba nga xam ne day sax bloquer la circulation mais donc moom dafa subir benn conséquence luy xaw ci biir port bi. effectivement donc monsieur Ben Makhtar yow avant problème bi di am au niveau du port est-ce que mës nga romb fenn rek gis fa xottu conteneur buy traîner. non à la limite sax sénégalais dañ ko daawoon di soxla. merci da nga daan soxla xottu conteneur di ko wër pendant 6 mois doo ko am ndax xottu conteneur amatu fi woon mais depuis problème bi am mais da ngay gis chauffeur boo xam te garage am dafa fees dell ak ay xottu conteneur kaw chaussée mi fees dell ay xottu conteneur mënul liggéey donc nu muy def day romb fee benn parc ci mbedd bi wàccee fa conteneur bi dem liggéeyi ji parce que tamit nag dañ waxante dëgg Dubai Port du ñëw di fi am li fi am compagnie maritime yi teg fi seen ay xott yoo xam te ne dañoo waroon dem à l'étranger di fa fay fañ koy denc ñu denc ko fii Sénégal di leen facturer ñoom mënuñu liggéey Dubai di gagné compagnie maritime yi di gagné ñun ñuy perte sénégalais yi pour lan. mais xam nga am na je crois dans mes investigations Abidjan ñoo ko fi def. bi compagnie internationale di def loolu ñoom dañu toog ñu léegi compagnie bu jëlul xottu conteneur am dootoo fi décharger bu plein ñee résister 5-6 jours. mais dañu finir par fekki direction générale port bu Abidjan. Pourquoi Dakar ne peut pas appliquer ce système très simple? Tu récupères, tu décharges. Tu ne récupères pas, tu ne décharges pas. non léegi ñoom les compagnies maritimes nu ñuy def dañuy ñëw indi plein par exemple ñu indi benn navire bu def 1500 conteneurs plein ñu wàccee ko Sénégal wàccee nañ 1500 yi de daal di jël 500 export jël 50 vide parce que xam nga li tax fret ba ngay fay ci export bi moo ëpp avantage ci ñoom que ñu yóbbu xott boo yóbboo xotti dinañ la fay de say xott la yow yaa ko moom amul benn fret bu ñu lay fay donc ñoom à chaque fois dañuy préférer di yóbbu ay plein dañuy wàccee plein yóbbu plein. est-ce que comprendre nga il préfère parce que à l'import fay nga fret